bouillonnement médiatique bi bëri na muy les mêmes médias yoo xam ne ñoo ñu doon xeex loolu it ma wax ci mbokk yi na Pastef bàyyi di dem ci ay télévision yoo xam ne dañuy teer yàgg naa ko wax bi ñuy nekk opposition ñu naan ma non il faut ñu dem fa ndax sinon on laisse la place aux autres Pastef télévision andiwu ko fii mu ne liggéey yi xale yi def ci réseaux sociaux yi rek doy na ci Pastef dem ci plateau boo xam ne ñu jël ay chroniqueur opposition ngi fi doo gis chroniqueur Pastef ñëpp wër la contre la Amadou Ba jàmbaar la macha allah li mu def baax na waaye bu Pastef demati ci télévision yooyu ñoo xam ne ñan ñoo fi bindoon en 2019 bi ñuy démarrer suñu campagne ni Tullow Oil daf ma jox xaalis du groupe boobu ñan ñooy bind chaque jour lu bon ci Pastef lu ngeen fay defi bàyyi leen ak seeni télévision gis nga nit da ngay am fulla ci yàlla rek a fi ne te ku gëmloo nit ñi ni presse moo am pouvoir ba mën presse su amoon pouvoir ñun duñ fi toog amul lu ñu deful pour détruire ñu du presse bi yëpp nag waaye li ñuy wax ni groupe yi gën a vis amul lu ñu deful pour détruire ñu amul yàlla lu mu ne day yegg kon waa Pastef la ma leen waxoon 2016 wax leen ko 2017 waxaat leen ko tey bàyyi leen di dem ci télévision yooyu ku lay xeex ak jumtukaayam da nga koy ba waaye man nag ku ma xeex ma xeex la de man ku ma xeex ma xeex la te ñiy jël seen jumtukaay ne ñun la ñuy xeex nañu xam ni naa leen xeex ba ñu yëg ko et j'assume mes responsabilités